waaw pàcc bi la police yi jàppee nu mu demee. police yi. waaw ay imbécile lañ. sama booy yi naan dañuy manifester nañ arrêté. sama gars yi ñun ñëpp ñoo ko gisandoo booy bi nga xamante ni moom la gars yi jëloon def ko comme bouclier sans temps yi yëpp depuis bërki dem ba léegi gars yi ñu ngi naan dafa gaañu dafa dee affaire yooyu noonu alhamdulilah mi ngi noonu dara jotu ko mais man li ma mënta comprendre mooy ci genre situation yu mel nii nga xamante ni dëkk bi genre kenn nekkul si jàmm quoi naka la si yenn nit yi mën a profité pour di joxe ay fausses informations quoi day gën a suusalee xol yi day tax nit yi dañuy gën a mer te du ko jar donc voilà baax na ñuy jaarale information yi baax na ñuy wax li nekk ci dëkk bi parce que képp ku si noppi hypocrite nga naafeq nga et puis ku seetaan sa dëkk nga complice nga en fait mais nañuy joxe ay information yoo xamante ni dëgg la parce que réseau yi dafa vaste te lépp loo ci xas boo wax rek après day wër quoi alhamdulilah ñu ñaan moor yi yàlla na fi yem que ça. What's up gars tey on va parler de cet homme gars gis ngeen kii mooy le pire président de l'histoire du Sénégal le pire ki gën a yées gars yi bilan catastrophique gars yi xalaat li ko dalee Senghor ba Abdoulaye Wade li jot a dee si nombre de manifestants gars yi kii ak régime am na nga ko doubler voire même na nga ko tripler tey on est le 4 déjà plus de 22 morts mais le gars il s'en fout génnul waxul xam genre mel ni moom lui il s'en fout totalement soit man xaw ma silence bi noppeem bi mu noppi c'est de l'arrogance réewande la wala soit dafa jàpp ni que booy voilà fii quelques jours booy dañuy arrêté affaire bi day normalaat ndax nga sa bopp instant bi lii xam nga fu mu commencé xam toll nañ ko mais xamuñ fu muy jeexee. ministre yoo xam ne dañu mës a wax dëgg ministre de l'intérieur boo xam ne yéen seeni force de l'ordre ak seeni nervi ñooy tiré ci nit ñi. te nombre de mots yëpp c'est sous son magistère moom mooy l'unique responsable moom ak gouvernement am. nit koo xam ne dóore ak doole ak jaay doole kese nga xam yow kese ak silence noppi. ñun si régime Macky Sall lañ xamee oppression maanaam ñu noot la maanaam privé la say liberté ne la yow amoo droit def lii ku wax ñu dóor ku wax ñu jàpp si kaso bi ku wax ñu rey si manifestation yi man léegi man Sénégal man damay jàpp ni on est en ngeen baal ma mais affaire centrale lañu nekk wala affaire yooyu noonu. ministre de la jeunesse boo xam ne heure bu nga ko tàllalee micro mu wax ay day wax ay ñombe heure bu nga ko tàllalee micro mu woon ñu médiocrité mais ci benn côté je lui dis bravo parce que moom moo tax ba jamono jii nii Sénégal fu mu woote ñu booy gi dañuy génn xam ni ñun instant bii nii on est fiers de Sénégalais dañuy génn xeex ci suñu réew loolu ci régime kii la nga xamee parce que moom moo yëloolu suñu bien vrai que Sonko moom moo nekkoon détonateur bi moom moo ñu woon ne leen booy xool leen fii yeewu leen sigi leen fii nii mais jamono jii nii Sonko dañ koy jël tagee ko ne naka champion dalul repose-toi instant bi ñu nag l'homme la Peppa Pig Ibou Ndafa